dans quelques minutes. Police ou là? Bonne police. Mais il a réagi, hein? waaw réagi na kii yuuxu ba yuuxu métti. Kan moo wax prank la? waajee ñooy wax gars Non, mo gaay yi la barki yàlla. non gars yi la quoi. Tu n'as pas vu au début. Dina. Kaka di dem fu nga jël. waaw. T'inquiète pas. Parce que genre li tax mu gën a xam ni. mu ngi tremblé. C'est pas normal mooy que gars yi yëpp ñu ngi seetaan. Tu sais que ça c'est pas normal. loo activé ni police. xoolal. yow. kii noonu ne bu kii police yow loo jëloo kolam. non mënu woon jël sama code. parce que bu ma gisee kenn ki taxaw ni je sais carrément que bu agressé c'est quelque chose lu ñuy waaj. mais yuuxu nga de ah. yuuxu na kay yuuxu métti. xam naa ne en ce moment mënuñu rëcc fi ñu nekk nii te maman mënu rek.